asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéenay faral di seetaan la chaîne bi nga xam ne mooy seen leader Jolof TV tey ñu am mbégte ak contentement def déplacement ak dérangement ñëw seet si tey benn xale bu xew si jamono nee na daa xew parce que démb nag moo daan kon yaakaar naa ne dafa xew ay mbokkam jóg ay xaritam jóg ay am di jàmmam jóg mag ñi jóg nañ ndaw yi jóg nañ su ma yeboo ne la Kër Massar gépp sa ginnaaw nga am contentement lool nan nga gisee loolu boo jinne nee na la ziar. waaw onze billah bismillah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi di sant suñu ñaari waajur. waaw di nuyu waa Kër Massar fii nga ñu fekk rawatina waa Darou Missel nuyu waa Guédiawaye bu baax ak sama gaay yi fii jotaay bi ni ñu fekkee nii. di nuyu sama dëkkandoo yi di leen baalu àq bu baax a baax di sant yàlla bu baax si liñ jóge nii. parce que tiisoon na quoi. waaw Boy Djiné xam nga bëre kenn ku ci nekk xam na ne dafa metti tey nga jóg war a jàkkaarloog sa moroomu góor mu metti lool muy takkusaan goo xam ne nii démb nekkoon na takkusaan gu diis si yow donte da nga foo da nga ree da nga bëggee mais am na loo xam ne tey mu ngi nekkoon ci sa bopp mu fees ko dell waa démb ba nga yenneekoo lii nan la def. non man defuma dara quoi parce que sama objectif moo ëpp loolu moo ëpp loolu parce que tey ku am choix wu bëreeg roi des arènes kon lii nii du dara quoi ndax dama ko jàppee comme jóge contact bi may def écurie ba ñibbisi mais neex na pourquoi mu neex parce que samay dëkkandoo samay xarit ñëpp xam nga day doon benn jour boo xam ne day doon fête quoi dinaa gis ñëpp damay togg ak ñoom ñu bokk teranga bi lekk naan kafoore dem def sport bi ñëwaat noonu rek laa koy dundee mais bu fekkente ne comme mbégte dëgg ñoom ko ëppale parce que man dama opté bëreeg roi des arènes waaw dama opté bëreeg roi des arènes quoi parce que kenn moomu ko binduñu si turu kenn judduwaale. mais Boy Djiné yow dëgg nga fi de. parce que kenn judduwaale wu ko. yow combat si nga daan démb rek tey nga nekk final roi des arènes. xam nga bi mooy sama ñaata combat. bi mooy sa ñaata combat. bi mooy sama 5 combat. am si 4 victoires. ak benn 100 virgule. lan moo ko waral. liggéey te mooy may roi des arènes. kon su ma nee roi des arènes laa teg sama bët. waaw lu sama bët bii may rek sama fit du ma ko xañ. borom bigatu mbagg boo gis magasin moo nekk si xol bi dama doon wax sànq pareeguma ma ne la dëkk boo dem gisoo fa ay ndaw fekk fa ay mag rek buñ demee dëkk bi dee mais ndaw ñi ma yàlla boole parce que man ndaw laa boo ñëwee fi ay xale rek nga fiy fekk. mais am na ay kilifa yu nekk sama ginnaaw pourtant que duñ affiché wu pour ñëpp gis leen. di nuyu suñu président Modou Fall. suñu grand papa Sall. ak staffu Jëf Soganek bi yëpp ak samay xarit ñi may jàppale. fan sa club Boy Djiné bi. démb tamit dama fi ñëw déggu fi ay kàddu yu ma neex su ma koy dégg ci doomu aadama bi wala ngay xale di ndaw nekk ci yoon muy kàddu yu rafet mu jëm ci yar ak teggin mu jëm ci yar te ndaw bu bëggee gudd fan dana yaru dana moytu te ñaar yooyu yëpp démb seedeel nan la ko te say mbokk ñoo la ko seedeel te buñ ne diw baax na ay bokkam ñoo ko wax mais yow tamit ay ndaw a nekk ci sa ginnaaw ndaw yooyu ay xale lañu te des fois yéen làmb ji dafa mel ni violation bi moo ëpp doole ka jàmm ji. léegi nag su ma lay tontu xam nga lu ma lay wax li gën a ñaaw si làmb wala yow tuuti problème yi nekk si làmb moom nga wax pourtant li gën a baax si làmb ak li gën a neex si làmb mu ngi fi te tuddoo ko. mais dama ne violence boobu ñuy wax nekkul si làmb. violence boobu ñuy wax nekkul si làmb. violence bi fépp la am. si biir kër yi. si terrain de foot yi. si làmb ji. feneen ak feneen violence fépp la am. mais nit ku nekk yaay éduquer sa bopp. en plus tamit ñu ngi sant suñuy waajur bu baax parce que dañ ñoo yar. ba pare ñun fii ñu dëkk nii dëkku taalibe la. dëkku taalibe la ñun ay taalibe lañ faaw ñu yaru. mais ñun tey bu ñuy woote dañuy woote si jàmm. parce que jàmm moo gën jamaa. ñun soit ñun tey duñu dugg si lenn loo xam ne day andi ay duñ ko dugg. parce que sport bu ñuy dugg dañuy dugg rek pour tere suñuy waajur dimbali suñuy xarit ak képp ku si yàlla boole. woote wuñu si benn violence parce que ñoom xam nañ seen mbër xam nañ ne li mu mën xam nañ capacité yi mu am xam nañ tamit fi mu teg bëtam
non jarul xuloo jarul xeex ñun depuis mbapat ñu ñuy débuté maman sama mag la duma bàyyi ma wax lu amul bu violence amee xeex am moom day dugg ci biir géew yaatal ko ba mu yaatu comme si que moom mooy ki tëgg làmb ji sécuriser ko ñëw ñu ma taxawal nga bëre te damay taxaw bëre damay daan. ñun violence bu fekkonte ne carrément dafa bokk ci ñun suñu carrière duñ ko wékk ci ay ne dañuy opter roi des arènes parce que dañuy xam ne duñ dem fenn parce que dañ naan violence moo ñuy may dañ kaa teg ci talent moo ñuy may mais violence fépp la am làmb nag nañuy wax li ci gën a baax li ci gën a rafet sañse yi jekk yi noble yi dagg seen bee ñëw estaat mbër yi nga xam ne ñu ngi leen di fay ñu nekk ay jeunes promoteurs yi siy dugal seen i millions jaaykat yi fa nekk di jaay ay gerte caaf nañuy wax ci loolu li gën a baax ci suñu sport bi ñu koy fësal. bu loolu passé Boy Djiné man sa tur bi ça m'a dit quelque chose am na lu may jox ci lan benn tur boo xamante ni mi ngi fii di bëree ci làmb ci ñu koy wax papa Boy Djiné yow tur boobu nga jël wala sa tur la bi nga xam ne yaa ko tànn sa bopp parce que Boy Djiné bi moom wax dëgg yàlla man papa Boy Djiné ak beneen Boy Djiné mag la woon te mu nekkoon mbër moom laa déggoon mu tudd fi Boy Djiné yow tur boobu moom nga tànn mu neex la wala. waaw papa Boy Djiné sama mag la suma xarit la sama deret la. waaw yéen a bokk parce que sama nijaay la. kon yow da ngaa tànn sa nijaay nga tuddee ko sa bopp. yow est-ce que gënoo ay sa nijaay. waaw yàlla moom suñu borom moom mooy séddale quoi mais papa Boy Djiné moom man li tax ma tuddee ko sama bopp dafa am lu ma gis ci moom te li ma gis ci moom ci làmb laa ko gisee. peut-être nag boo koy wax du neex a gëm parce que nit ñi actuellement li ñuy gis nii mooy combat bi muy bëre di ko ñàkk. mais ku ko topp laa muy ci kaso muy ci mbapat muy ci leneen ak leneen ma xam li mu mëne loolu moo ma neex ba tax man may wuyoo Boy Djiné. te Boy Djiné démb damaa seetaan ci sa combat tuuti man bëriwul sax lu may seetaan combat mais dama gis yaag moom booy bi nga topp ko xaw ma 3 fois 4 yow démb booy bi doole nga ko doon jaay de. du question de jaay doole sax xam nga doole moom yàlla suñu borom rek a ko am. waaw mais dafa nekk loo xam dañ ñoo yëpp quoi démb Kër Massar bi yëpp laay wax du ma ne Darou Missel mais Kër Massar bi yëpp dañ ñoo yëpp am ay kilifa yu nekk sama ginnaaw te waruma juum parce que fi dama visé de loin xam nga liñ may wax mooy chaque jour mën nga bëre mais bés bu nekk ak lu mu laaj conseil laa ko bëree rek moo tax mu jeexee noonu. non Boy Djiné yow da ngay topp booy bi di ko dar ni dar min dara ba mu sës saako yi ba génn ko nga ñibbi si waat yow dafa mel ni ki nga doon bëreel démb non kii moom déedéet yow il faut nga wax ma bëre bi noo ko bëree. waaw xam nga bis doo si gourmand dama see gore démb ba mu jeex damaa jël sama wàll ba mu jeex jox ko wàll mu daw ko ba mu jeex mais xam nga boo nekkee ak ay kilifa am ay coach yu bien xam nga. des fois am na combat yoo xam ne da nga koy mën a gagné. ci esprit quoi. noonu lañ ko gagné parce que xam nañ ne carrément mbër bi mbër la champion la moom ëpp ay combat mais tamit man dama nekk ci encadrement boo xam ne xeebuñu suñu bopp tey buñ préparé combat ñun ñëpp rek ak suñu waa école di nuyu au passage suñu grand champion guy gi jàpp na ci bu baax di nuyu waa école de li jëf soog a nekk bi yëpp gis naa seen taxawaay ñu préparé ñu bu baax. yow guy gi la jàngal simpi. non guy gi dëkk Kër Massar. guy gi bu mag Géejawaay maa ngi koy nuyoo passage am. damay jàpp ne guy gi nga wax ma jàpp ne guy gi kon moo la jàngal simpi yow loolu lépp dëgg la combat dafa am lu muy laaj yaa ngi ci yoon te ndaw nga xam naa ne tey ndaw boo fi ubbi xolam bu nekk building mooy nekk ci xol bi wala oto bu rafet te xam naa nag sa vision bu dépassé wut foofu itam ma nga fa ana million yi. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax rek ñoo ngi sant yàlla bu baax tey li ñu yàlla di jox ñu ngi siy suturlu ñu ngi siy sant yàlla bu baax mais ñoo ngi ñaan yàlla xeeb dolli parce que man du man kese quoi du man kese dama war a sauver famille dama war a sauver tamit sama ginnaaw sama gaay yi parce que tey ñun ñëpp buñ tolloowee baat tolloo am tolloo niveau pour ñu dimbal ñu day jafe parce que kenn du dégg suñu baat moo tax ñi ñëpp nekk sama ginnaaw pour jàppale ma. pourquoi ñu may jàppale parce que dañoo xam ne carrément li ànd bi famille la quoi tey suñ ma poussé tuuti peut-être mbër mu ngi taxaw quoi mu nekk acte bu rafet dem koñam am
inondation mu dem demander ay pompe ñu jox ko ana monsieur le maire bi mbër mu ngi taxaw ñu dem jox ko ay jakarta mu jox ko ay koñam jeunesse bi ana monsieur le maire bi mais loolu noonu la ñuy xool dañuy xool gestes yi rafet yi nga xam ne mbër yi ñu ngi si làmb ji nekk si di ko def ñu jéem a encourager boo yi nga xam ne ñu ngi si yoon bi après ñu gën a mën a am courage nga xam ne tey bu ñu si amee dara di leen jàppale ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi seen ginnaaw parce que dëkk bi métti na quoi métti na trop. il faut que ñu boole suñ doole rek comme nii boole suñ doole rek pour mën a am li ñu bëgg. mais bu loolu passé yow est-ce que say maire yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar ñi nga xam ne tey yéen a bokk lépp di ko def tey Kër Massar wala boog ñoom lu ñu am yow am nga ci wàll est-ce que ñooñu bàyyi nañ la xel wala jàpp nañ ci sa combat bi. ak ñi nga xamante ni ñoo la war a jàppale tey ci biir koñ bi tey muy politiciens yi nga xam ne ñoo fi nekk est-ce que bàyyi nañ la xel. waaw monsieur le maire Adama Sarr maa ngi koy nuyoo passage moom daf ñu jàppale bu baax a baax daf ñuy jàppale bu baax mais bëri nañ instant bi ay 3 combats 4 combats bi mu faloog léegi gisantewuñu quoi gisantewuñu te dama koy wax ci sama interview yi maire na gën a yombal giseem ak jeunesse su Kër Massar parce que loolu moo koy may dara moom avant muy nekk maire moom ak sama ndijaay Abou Sey dañoo am connaissance quoi daf ma doon jàppale bu baax a baax ci propre moyen parce que man du ma sàkk jëf quoi lu ma nit defal su ma toogee dama koy wax mais depuis boobu mu falu nii gëj nañ gise te sama combat yëpp dama ko siy woo mais peut-être xam naa du am temps wala mu jàpp mais dëgg fa yàlla moom actuellement soxla nañ ko trop pour monsieur le maire Kër Massar mu ñëw jàppale ñu pourquoi mu ñuy jàppale parce que tey regroupement car yi génn fii nii. monsieur le maire Kër Massar nu mu tudd. Adama Sarr. suñu zone bi Adama Sarr waaw. Adama Sarr ñu ngi ko siy woo bu baax ku si mel ni Moustapha Meng moom dafa ñuy jàppale bu baax Kër Massar fii la nekk mais mention spéciale maire Dieynaba Ndiaye maire boo xam ne. yoru benn ndombal tànk. ci propre moyen am la ñuy dimbalee. te duñu gàntal. saa bu ñëwee lu mu am lay bokk ak ñun. te duñu làqatu. man may wër kenn koo xam ne su ma ko gisee. wala su ma joxee rendez-vous ma dajeeg moom mu jox ma 5000 francs moo ma gënal ku may dégg 500000 di ma dawloo. parce que aw ma boobu temps. sama temps dama koy def ci entraînement ak récupération. ak ci yi ma war a nekk. kon tey bu ñu nekkee Kër Massar nekk ay autorité Kër Massar. ñu yor fi ay ndombal tànk. nañ yombal gisee ak doomu Kër Massar yi. Papa Sall gaynde Daaru maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tamit daf ñuy jàppale bu baax a baax a baax. daf ñuy jàppale bu baax ku ci mel ni Souleymane Dramé ingénieur. daf ñuy jàppale bu baax te yoru ndombal tànk. Kanji production ku ñuy jàppale la. xam nga ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax. xam nga sama mag Papa Boy Djiné tamit da ciy jàpp quoi. moom mooy loolu moom du ma ko sant parce que direct moo ñu boole lépp lu mu ci def rek war na ko. Diagne Events benn ndaw la bu nekk Kër Massar. mais day jàppale doomu Kër Massar yi. mooy yoon daf may jàppale bu baax a baax. ñu ngi koy sant ci loolu bu baax. xam nga salle musculation les imos ay jeunes lañ yoo xam ne fii lañ ñëw am seen alal tijji ko fii salle musculation man su ma ñëwee dañ maa am Boy Djiné entraînement gratuit parce que yow doomu dëkk bi. yaa ngi publicité. ah kon maa ngi jégalu. Boy Djiné am na lu nekk sa kanam de lan moo nekk sa kanam. lu nekk sama kanam comme. mbër bi nga war a jàkkaarloo wala kan. kan nga dékkaar loxo wala fan nga samp sa ndënd. waaw actuellement man moom du ma tëkku benn mbër parce que xam la moo tax. waaw man xam naa li ma yor quoi. man dama am choix wu ñu may dëkk ak di ma soxla. man dëkkuma benn mbër mais sama staff sama entourage xam nañ ñan laa war a bëreel. xam nañ làmbu sog yi. actuellement maa ngi ci 5 combats. am ci 4 victoires. benn 100 virgule. kon loolu palmarès la. dañ may jox mbër. mbër. lañ may jox. mbër. ma bëreeg moom. waaw parce que lu tax ñu may jox mbër. mais léegi da ngay laal. xam lu tax ñu may jox mbër. da ngay wax ñi nga soxla ñi wax kenn du ko yërëm. man lenn laa soxla lenn. mooy roi des arènes. te roi des arènes bi yoon bi dafa bëri ñi ci nekk su ma la waxoon ñi ma soxla ñëpp dañuy fii la ñuy fanaan mais ñi ma war a bëreel. samay adversaire samay coach. mais dama bëgg nga laal ko. roi des arènes bi. da nga koy laal parce que dafa am ñu ko yor te yoon bi dafa gudd nag. yoon bi dafa gudd mais dama bëgg nga laal ko. bu yoon jeexul waaxu sil du jeex. yow yaa ngi ragal de. dama ne la façon naaru góor yi bu ñu leen yeewee. bu njàpp yàggee. ñu xàmmee gawar yi. wax ma loolu de laalal ma góom bi nga ne ma suñ ma joxoon diw.
suñ ma joxeen diw damay bëre moom tey non am na koo soxla yow am na koy wër yow ki nga soxla ki moom laa bëgg nga laal ko dama bëgg nga laal ko waaw diw boobu yow da nga ragal waaw diw boobu noonu bàyyiwuñu fi xam nga da nga ragal da nga nekk fii di napp booy ndaw yi rek da nga ragal waxal ma booy bi nga soxla ragal yëpp yàlla la non wax ma ki nga soxla ñi ma soxla dañoo bëri nee naa la samay adversaire xam nañ ko te promoteur yi may woo suñ ma woo dinaa Sénégal kii day teggi na ma wax ki mu soxla yow wax ma ki nga soxla dama wax ki nga soxla c'est pas l'appel ma koy wax fii xam nga tax ma koy wax fii man xam naa li may jar fii man ak yow dong ñoo fi nekk ñii seen yoon nekku ci non man ak yow ñoo fi nekk yow waxal ki nga soxla même bu dee da nga koy dee yow wax ko rek yàlla baax na daal en tout cas kon da ngaa ragal non da ngaa ragal parce que lamb nga sa kanam ay mbërang fii mbëri fi nekk xam nga seen tur te ay mbër lañu comme yow mais léegi man wax naa la yow laalal ma góom bi laa bëgg nga laal parce que roi des arènes mënoo tëb rek nga laal mbër xam nga wax mayu la dara Eumeu Sène la kon wax mayu la dara Eumeu Sène la dama ne la waaw yóotu foo jot ñooñu su ma leen jote woon su ma leen nee kirtim dama leen di andi non roi des arènes moom boo ko soxlaa di yàlla da ngay laali foofu de waaw loolu dama ne la yóotu foo jot su ma leen jotoon léegi su ma leen nee kirtim dama leen di andil fii laa koy andi Boy Niang la waaw mën na nekk ku ne mais daal dañuy sant yàlla Boy Niang la mën na nekk ku nekk kan lay doon ku nekk rek guy gi sempi ñëpp xaj nañ si ñoo ñëpp xaj nañ si mais yow il faut nga laal ko wax ma kii nga soxla non ñëpp xaj nañ si duñ tudd turu kenn en tout cas daal ñun ñoo ngi suñu yoon ñoo ngi internet xam nga làmb lañ opté te làmb lañ yaakaar ñun làmb moo yàq suñu lépp yow laalal ba yow da ngaa mënta laal góom bi yow ñi nga soxla ñi da nga leen di laal ponkal yaa ngi fii ponkal yaa ngi fii dama bëgg nga laalal ma leen lu mu la wax léegi Liss Ndiago la wax yéen a bëgg loolu waaw yow nga bëgg combat man ak Liss Ndiago bëgg nga ko waaw ba ma ko joxee ma bëri la ko non yaa koy waxal sa bopp yow yaa koy waxal sa bopp yow yaay waxal sa bopp ne man damaa soxla Liss Ndiago parce que maa ngi si yoon bi waaw yow Liss Ndiago nga wax non yow déedéet la ma fi andi tur Liss Ndiago yaa ne Liss Ndiago nga wax non dama la proposé ay mbër waaw léegi comme proposé man Liss Ndiago non dama la proposé ay mbër waaw diglu ma ñu terminé ñoom Balla Gaye ñëpp proposé naa leen ko ak Liss Ndiago xam nga loolu bàyyiwuñu fii waaw Liss Ndiago yow sa choix xam naa ne yow ku baax nga yow da nga ne Liss Ndiago tànnalu ma la waaw da nga tànn da nga ne tànnalu ma la mbër waaw mbëri niñ bëree nga ne Liss Ndiago waaw dama ko tànn rek waaw léegi jox ma combat ma bëreel la ko non bëgg nga combat boobu non bëre bi yaa koy bëre waaw maa koy bëre kay waaw mais yow comme ni ma ko demandé ne ma Liss Ndiago damaa bëgg yow sa bopp nga ne damaa soxla Liss Ndiago yàlla na yàlla defal jàmm soxla ko yàlla na yàlla defal jàmm en tout cas xam naa ni nga yëgee ba ne ma kaay joxal Liss Ndiago yàlla na yàlla mottali lépp waaw nuyool ñu tàggatoo vraiment ñu jox sa xarit bi mu laal ci dara xam naa ne moom it am na lu mu ci war a sànni waaw salaamaaleykum ginnaaw bi ñu santaate yàlla julli ci yonent bi sant suñu waajur yëpp waaw di gërëm waa Kër Massar bu baax a baax rawatina Daaru Misel fii nga xamante ne fii la ñu baaxoo fii la ñuy bàyyeekoo saa su ne waaw di wax tamit gis nga ñun kii lañu am mooy suñu champion mooy suñu roi des arènes ñuy xëy di ko uti bëgg nañ ñuy xëy di ko ñàkkante ji di reyante bëgg nañ waaw di wax nag waa Kër Massar yëpp nañu ñëw booloo xam ne carrément am na lu ñu fi yàlla jox ñu ñëw topp ci ginnaawam jàppale ko parce que bëre dafa metti gis nga lu ñuy dem di jàppale ji ñeneen ci feneen nañu ñëw jàppale carrément ñi nga xam ne ñooy suñu doomu dëkk nañ ñëw jàppale suñuy doomu dëkk rawatina Daaru Misel bi nga xamante ne fii la ñu bàyyeekoo saa bu ñuy génn fii la ñuy tiitaroo na ñëpp ñëw ñu boole suñu doole ndax mbooloo mooy doole waaw di wax ne tamit comme li nga doon wax sànq ñun kii nii moom violence tax koo jóg ñun ñii violence tax ñoo jóg à chaque fois dañuy reyante di réunion guddeeg bëccëg di ko ñàkkante pour rien que pour lépp jaar yoon violence bañ a am ni ñu koy waxee agression aussi bañ a am mais nag ñun dañoo suñu bëgg-bëgg rek la ñuy dox mais am na yoo xamante ne peut-être bon mënoo surveiller fépp waaw ñun nag dañuy sant yàlla rek di ñaan yàlla nañu yàlla mayaat combat bi nga xamante ne yàlla mayaat ñu si ndam incha allah rabi ñu avancé waat visé waat leneen wasalaam merci. merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax dañu bëgg nga nuyu nag léegi say fans say am di jàmm say mbokk say xarit ñi nga xam ne démb am na ñoo xam ne sax seen xol tooy na am na ñoo xam ne ba nga demee bu ñu xëyee mënuñu sax añ ndax xam nañ ne tey am nañ bés am nañ combat
combat ba nii yow yaa sëgg bëre ko mais am na ñoo xam ne bëreel nañ la combat ci côté bi ndax tey boo jógee tey say mbokk nekk nañoo coono sa yaay waxatuñ ko julli na ñaan na def na lu nekk kon nag nuyal sa mbokk yi nga sant leen gërëm leen tàggatoo ak nit ñi. ci bett bi nga am contentement. waaw damay santaat yàlla bu baax rek damay santaat yàlla bu baax di sant sama xarit yi mbooloo mooy doole jàppale nañ ma lu ma bëgg ñu ngi si lu ma soxla ñu jox ma ko namuma dara combat bi yàgg na metti na mais lépp man ak ñoom ñoo may wéttali di ma gunge entraînement lu ma bëgg ñu lijjanti ko kon loolu tey mënulu ma ko sama bopp moo tax maa ngi sant samay xarit bu baax a baax a baax a baax di teg loolu xama si loxo maman Mbarfa parce que ñaar ñooñu ak ñaas dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy sonn si sama carrière depuis ma débuté xam nga tey kon ñëpp ñu ngi seen ginnaaw ñooñu maa leen di sant bu baax di leen gërëm parce que gis naa seen taxawaay fan sa club Boy Djiné bi xam nga ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy yëkkati seen 100 francs seen téeméer seen 1000 francs di ma ko jox ngir lan pour que rek ma mën a am moyen pour dem entraînement wala pour lekk wala pour naan tey mënoon nañ ko jël rek def ko seen bopp mais dañ ma koy yéene bu leen neexoon dañ naan carrément xam nga duñ jox kii suñu xaalis après moom muy avancer ko ñun fa la ñuy jëm mais esprit de groupe lañ am pour ñoom bu kenn demee ñun ñëpp dem nañ xam nga su ma jógee foofu maa ngi sant bu baax samay dëkkandoo di leen baalu àq parce que man su ma amee combat 1 mois dama leen di teg coono xam nga coow bi dérangement bi te ñoom ñëpp dañ ma koy muñal parce que dañuy xam ne carrément kii lii la bëgg te suñ doom la kon maa ngi sant samay dëkkandoo bu baax di nuyu waa waañ bi maa ngi teg nuyoo bi si loxo mère Kecc xam nga ak soxna yëpp maa ngi di nuyu bu baax parce que yombul ay magum jëmm di la ketal ndugg añ toggal la ko ba mu jekk joxal la ko say nit kon maa ngi di sant bu baax sama waa famille xam nga su ma amee combat ñëpp dañuy bàyyi seen yitte ñëw jàppale ma di ma ñaanal maa ngi nuyu sama famille ñëpp di leen sant bu baax di leen gërëm waaw nga may ma tuuti rek ma sant ñi nga xam ne dañoo jàpp si combat bi xam nga ku si mel ni Souleymane Dramé maa ngi koy sant bu baax ku si mel ni maire Dieynaba Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga Papa Sall jàpp na si maa ngi koy sant bu baax luuti maa ngi koy sant bu baax a baax alu nante maa ngi koy sant bu baax di leen ñaanal jàmm bi ñuy dem dañoo def soog si yoon bi paa bi Joola maa ngi di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax waaw parce que jàpp nañ si combat bi Isaaka Diallo waaw ñooñu jàpp nañ si xam nga waa Sall les Zimo bi ñi ma may internet xam nga ba mën a am benn état de forme bi may yóbbu stade ñooñu tamit yombal nañ ma ko maa leen di sant bu baax di leen gërëm xam nga waaw di sant tamit ku si mel ni Diagne Evans waaw maa ngi koy sant bu baax parce que jàpp na si yaa ngi gis waaw ku si mel ni tamit xam nga comment dire Papa Boy Djiné sama grand la taxawaayam gis naa ko si combat bi mu jàpp si bu baax waa Pikine maa ngi bëggee waa Pikine bu baax a baax a baax di teg nuyoo bi si loxo Jogomaay xam nga ak Ino ñoom maa ngi di nuyu bu baax waa Pikine bi yëpp gis naa seen teewaay géejawaay waa Gunaas géejawaay bi yëpp ñëpp ma teewal démb Kër Massar nag moom mënu ma wax fenn damay wax Kër Massar ron parce que Kër Massar démb ñëpp a génn rawatina gox bi ma dëkk waa Daaru Misal di ko dalee si imam xam nga kilifa diine yi fi nekk yëpp ñëpp ma ñaanal bi may génn démb dama xam ne tey du bisu caaxaan quoi parce que bés bi am na lu mu jaral dëkk bi kon su ma demee du ma ko coroxee damay def nànk ma jël sama temps bëri ko si li may ndam parce que ndam rek lañ ma laajoon. encore une fois maa ngi nuyu sama grand champion guy gi moom laa may victoire bi parce que gis naa si taxawaayam ak yéeneem ak coono ba mu si am xam nga tout le temps man ak moom daf may topp internet xam nga pour la ndam lu ma wax mu ne ma ndam faj na gàcce quoi loo si def rek jar na ko di nuyu suñu président Modou Fall sama coach Aziz waaw maa ngi koy sant bu baax jàpp na si bu baax a baax Masseer 5 heures du matin lay yeewoo ak man te kilifa la yor ay soxna mais 5 heures du matin dañuy dem géej mu sonn si trop te laajuma dara lu dul ndam waaw kon loolu mënu ma ko si bañ a sant bu baax a baax yaa ngi comprendre di sant képp koo xam ne rek yaa ngi may jàppale tey su ma limee mun naa juum mais képp ku may jàppale maa ngi lay sant bu baax a baax parce que gis naa taxawaay bi ñëpp a ma yéene te yoon bii man nekk dafa metti quoi affaire de mbooloo la kon maa ngi siy woowaat doomu Kër Massar yëpp ak waa Géejawaay Pikine maa ngi siy woo ñëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Jolof TV nag lan nga si wax. waaw Jolof TV démb Tambura kooku sama doomu ndey la sama deret la man du ma bëgg di wax si moom quoi parce que yàlla na yàlla def jàmm rek voilà yàlla na yàlla def jàmm lii yëpp ñoo ko sumbandoo xam nga waaw yàlla na yàlla def jàmm quoi
waaw du lépp la ñuy wax yàlla na yàlla def jàmm yàlla même jàmm yàlla na ko may jàmm xam nga waaw mooy loolu quoi bilaay yàlla na yàlla def jàmm ñuy ziar bu baax kan Ibrahima Ndiaye xam nga jama suma dëkkandoo la fii la dëkk yëkkati xaalis bu takk jox ma ko ak turandoom jama mii maa ngi koy bëggee bu baax a baax jàpp na si yombul Mbaye Gueye ñëw na jàpp si bu baax xam nga daf may woo daf may conseil daf may xaalis dina am ñu ma fàtte waaw mais képp koo xam ne yaa ngi jàppale Boy Djiné waaw maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar bu baax di la wax nga gën see jàpp parce que làmb lu ñuy gën a dem muy gën di metti te li ñu opté yombul liggéey moo ñu koy may ak jàppale tey fii bu ñuy génn dañuy am problème de car torop regroupement billet yi booy yi ndaw fii la ñuy toog bëgg a am billet pour dem xam nga après samay xarit dañuy sonn dañuy dugg ko génn ba sonn bàyyi seen yitte yëpp xam nga suñu ASC bi tamit Darou Missel maa ngi leen di nuyu bu baax instant yi nawetaan yi tàmbali na di leen ñaan nag di leen wax ne ñun coupe lañ soxla waxuñu sax coupe yi nii waaw dañoo bëgg a jël lépp départemental lañ soxla te ay jeunes ñoo ko yor te mën nañ ko waaw nañ ko jëli buñ ci ragal dara kon ASC bi vert blanc bi yëpp na ñëpp génn ñu booloo doon benn waaw fu mu nekk rek ñu jëli ko. incha allah rabi. waaw say kàddu rafet na léegi nag Jolof TV bi nga xamante ni dafa dégg xamut ñëw fekkee di moom tamit seen boo xam ne mi ngi doog a door di ñaan yàlla yàlla jàppale ko moom tamit mu jëm ci kanam léegi lan nga wax ci Jolof TV ak taxawaayam. waaw Jolof TV man seetaan naa seen interview bi ñu def démb ci kër gi mu nekk liggéey bu rafet parce que lu baax dañ koy fësal quoi lu baax dañ koy fësal xam nga ngeen fekk benn xale boo xam ne mu ngi ci gox bi xam nga di soogay door di def benn mobilisation bu rëy ngeen ñëw jël ko tey ngeen ñëw taxawaat waxtaan ak moom ci nan lay def pour mën a am yenn opportunité yi léegi ngeen may ko kàddu pour que mu wax nit ñi mën ko dégg loolu yaakaar naa yombul te xam nga seen acte bi tamit acte noble la bu leen neexoon da ngeen naan carrément daf ñuy fay déplacement wala leneen mais da ngeen kaa yëg ñëw def ko kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal site bi dem ba nekk télé xam nga kon ñoo ngi koy ñaan ci jëmmi Serigne Touba fan si yéeg ñëpp ñu abonné ci Jolof TV di ko suivre bu baax a baax parce que Jolof TV moo fi ne waaw mooy fësal Boy Djiné. waaw wax leen nañu abonné ci Jolof TV ndax Jolof TV seen chaîne la seen leader la ki nga xamante ne day tànn seen i mbégte ci loolu lay dox kon yoon la tey bu ñu ñëwee seet ci leen nga wax ak fans yi ne leen nañu abonné nañu tapé Jolof TV la yomb na nga abonné partagé li nga xamante ni mooy lien bi nit ñi mën ci jàpp parce que ñun tamit loolu rek la ñu mën a am pour mën a gën di fes ci kanam incha allah du yàgg bientôt xam naa ne ñu dugg ci incha allah rabi yéen dañuy amaat beneen jotaay incha allah bu dul bii ngonk yu mag yi nag maa leen di bëggee bu baax mafia C bi xam nga sama grand frère yi fii ñoom Papa Yade gars yëpp mafia biodi bi grand frère Darou Missel yëpp maa ngi bëgg gis naa seen taxawaay waaw pari beeg ñëpp maa ngi ziar ñëpp képp ku ma fàtte rek waaw nga jégal nga xam ne Boy Djiné ñu ne la bëgg na yaa ngi jégalu waaw mbokk yi ak xarit yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi safoo di seetaan seen la leader Jolof TV tey dañu ñëwoon seet ci suñu rakk doom suñu xarit ndaw la nekk ci yoon ñuy ñaan yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan Jolof TV ngeen di abonné di tapé di partagé ndax loolu mooy suñu fierté loolu mooy fierté seen mbër ngeen mën a jàpp ci combat bi abonné leen dem leen ngeen abonné ji ngeen mën a seetaan li nga xamante ni moom la ñu dugal ci biir Jolof TV ndax seen mbër mi toog abonnement yi xam nga laa si woo mafia weñ gi maa ngi si woo bu baax a baax borom fële ala yaa bële moom xam na mafia weñ gi yëpp maa ngi si woo. merci beaucoup kontaan nañ bu baax a baax mënoon nañoo ñëw si yow nga woon ñu beneen kanam mais yaakaar naa ne mbër mi mooy télé bi mooy mbër mi ndaxte ñun ñi kenn ku ci ñëwul rek sa moroom du dem kon lii rafet na yal nañu yàlla defal jàmm defal ko mbooloo mi jullit tàggatoo ba beneen yoon incha allah ci yeneen i combat ak yeneen i mbër.